yow mi ko doon laaj moo ngi nii yow mi ko doon séntu yegsi na ak seen société àjjana Firdawsi seen jaxla jeex na tey gérant ba di Modou Dame Diop nekk fii ci route de Bakhya bépp matériel boo soxla rek boo ñëwee fekk ko fi muy import wala export na nga bëggoon oto wala moto télévision téléphone portable climatiseur wala ventilateur te li ci gën a neex mooy bépp matériel boo jël ci moom bu la neexee na nga koy fay par tranche maanaam fay ko ci benn weer ci ñaari weer ci ñetti weer muy télé wala muy télévision ak lu mu mën ci doon neexul ba ñuy wax lu baax fii rek la am seen société àjjana Firdawsi gérant ba di Modou Dame Diop nekk fii Touba route de Bakhya képp ku ko bëgg a jot da ngay woote ci 77 320 67 75 77 320 67 75 waa seen société àjjana Firdawsi ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm. dama jóg di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam dama jóg di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam allahu di buur yàlla mi doon salaam ki jox xayru xalqihi salaatu salaam dagaan na salaam mu jox ngeen gi yónneen alayhi salaam ku gëm yàlla gëm sang bi am salaam ca buur yàlla buur bay turam di salaam yónneen moom la buur yàlla may luy salaam moo doon yërmande may no jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may no jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may no jàmm ak salaam دعوتك اليوم صلاة بسلام له فليستجب نابور بيت سلام wow Bébé Diagne la moo tax ma mënuma fóotal rek tey nag ma fóotal force xaar ma ñëw xam saa ki nga boole ko ci kër gi comme mbaam rek la ma doyee sama yére yi man booy fóot mënoo ñëw si nga ne ma saa ma fóotal la moo tax xam man bokkuma si kër gi lii ma yor dafa bari xaw ma sax ni ma koy fóotee nga Bébé Diagne ba ma fonto sama yére day ko fóot man du ma jàmbur si kër gi sama yére yël ko fóot ko nag maal ko nag Bébé Diagne lii nag yow ki fuy nga yow yow ko yow da yow sama ndey ëllëg bu ëllëg gis nga bu ëllëgee waaye lii lan la damay xaar sa baay ñëw lii lan la yow bool baam lii lan la lan ngeen jotee yéen yow lii lan la yow liñ jotee jurul laaj sama yére dañ ko war a fóot sama yére dañ ko war a fóot mais ba mais da tax nga du ko dóor يا سلام نبيك المختار صل بالصلاة عليه بالآل وكل déglu waaye taxaw taxaw dama lay wax déglu ma waaye lu ñu wax nga ne ma sa soxna si. lu la waay wax nga mer nag. waaw man noonu laa mel. lu la waay wax nga mer. waaw noonu laa mel. àddina nag du noonu. waaw noonu laa mel bu jàll si ji. nga war a bàyyi. waaw noonu laa mel. def nga war a bàyyi. waaw dafa am loo xam ne dama jëlee dóor. man dama lekk ci jàkk ji jàkk ji kenn ëppale ma ci dara. waaye yaa imaam bi ma ko ci jàkk. waaye yaa imaam bi. waaw ëppale ma dara yow. yaa ngi koy jaay booy dugg ci buntu defal naa sa yére du set dama laa fóotul laa wax yow Amadou Diop daanaka fi bàyyi. dama fóotul kii nga nekk dañ ko see bàyyi sama dafa fóot yow yaa koy ko da nga ne wari jóg man maa lay fóot bu ma yow de yow Bébé Thiam yow dégg man fee laa toog sama buntu kër di tànn sama yére yi doo ko fóot laa fóot ma sa yére boo bëggee fóot da nga dem nga takk ja wala nga wuti ku la fóot da ngeen def loolu da ngeen def loolu sama yére yi da ngeen ko fóot ay waay yow laa xam yow yow fóotu ma na nga ma dimbali xanaa ay waay papa jugal papa jugal ay waay dogal jogal jugal dogal jogal dogal jogal ah déedéet da nga wóor yëpp dogal ay waay dogal amal jom yow kii li da koo tañ naa ko amal jom yéen seen baay amul jom
koor gee ko jàpp sama nijaay melul nii. kii amul jom. yow moom te jàkk ne lañ xuloo ba ñëw man xamoon naa ne tey yow may ñu suñ jàmm waaye yow yu amoo leen loo wax. waaye yaa ni xam ay sa papa waaye ab saytaane. yéen a xam des na leen ñuus de. moo tay de. ñuusaguñ leen sax des na waay leen papa jugal. nijaay nag des laa yeey. des laa yeey ndax yow ak coono lu mu metti metti. ak tàngaay lu mu la jàpp-jàpp. nijaay waroo def lii dama rusloo sama biir nawle yi. yow sama doom yi nekk nii. ñëpp sama bañ yeeg sama yëpp nekk nii yow nijaay ngay def nii man Bébé Thiat Kanja man xaw ma sama sa nijaay. loo wax baax na waa jox ma ndox mu sedd rek.